bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bi nu yàlla saa borom boole di jot rek benn xibaar boo xam ne xibaar lay doon boo xam ne bu dana war a metti képp koo xam ne am nga dara ci ak ngëm yàlla, am nga dara ci bëgg mboolaay gi, la ñuy tuddee mboolaay ci wolof te mooy la ñuy tuddee société wala mujtama. maanaam saa yoo bëggee mboolaay gi ay jëf yu yiw ak yu xel nangu di fi am, mooy jotee xibaar bii nga xam ne moom lañu wax ne moo xew, ñu jële ko ci kontub sëriñ Babacar Mbuub moomee nga xam ne moo jiite ñuy tuddee ànd sàmm jikko yi, te moo di projet de loi boobu nga xam ne moom lañ bëggoon a woote ngir tere fi ak ngóor jigéen, tere goo xam ne gu leer nañ ñi lay doon. dañu wax ne Assemblée nationale dañoo dàq projet ba, dañ koo dàq loolu nag dana naqari xoolu ku bëgg yëfi di jëm ci kanam, yëfi baax, suñu mboolaay gi am ay jikko yoo xam ne yu gànjoro lay doon. loolu mel noonu du la neex, waaye képp ku am ak ngëm yàlla tamit loolu mën na laa metti. waaye war naa am ay tomb yuñ ci war a jànge, war naa am ay tomb yoo xam ne waris na ko cee jële, yoo xam ne waris na ko tënk ci juróomi tomb. awalan buñ sukkandikoo ci sëriñ Babacar Mbuub ci compte Facebook am bi, dafa wax ne fukki député ak benn ñoo teewoon ca réunion biñ doon càmbare loi bi. fukk yi nag ñoo wote dàq loi bi. ci biir fukk yooyee ka jiite assemblée nationale sëñ Ba Ñas bokk na ca fukk yooyee nga xam ne ñoo dàq yëf ya. ñoom ña ko dàq nag nee na layal nañ ñetti lay yu dëng lool yoo xam ne nee ñu moo tax ñu dàq loi bi, nga xam ne nanguwuñ sax loi bi ñu jàllale ko, ñu waxtaane ko. waaw nekkutoon na ñoom ñoo ko war a daganal, déedéet. ñoom liñ doon xool mooy lan, mooy dañ doon xool xam loi bi ndax yell na ñu woo député yi laaj leen seen xalaat waaw wala déet. loolu dong lañ doon xool, loolu rek mayuñu ko loi bi, maanaam mayuñu loi bi mën a jàll ngir député yi mën a xool, jox leen ko ñu jàngat ko mën a wax. ñetti lay yu dëng lool yi ñu wax, bu njëkk bi dañoo wax ne loi bi ñu ko déposé ay politiciens ñoo nekk seen ginnaaw. xam nga loolu wax dëgg yàlla nga xam ne kon ñoom sëñ Muntaxa kilifa diin yi ko signé yépp tuuma jooji kon gàll nañ leen ko, tuuma jooju. loi bi ñu ko bind di ko indi di ko déposé ay politiciens ñoo nekk seen ginnaaw, ñoo làqatu seen ginnaaw. loolu moom jëruñu cee yaatal. ba ca tege mu ne dafa bëri loi bi dafa bëri coow, maanaam daal dafa indi ay commentaire ak ay coow yu bari, ay coow yu bari ci wàllu wii nga xam ne mooy acte contre nature. dafa jur ay coow yu bari. ba ca tege mu ne bu fekkee dañoo continuer loi bi ñu bëgg cee continuer bëgg koo topp ba fa mu yem, loola mën naa indi ay ñagas-ñagas ci wàllu bitim réew. maanaam daal mooy ñenn ñi li ñuy wax rek loi bi buñ ko wotee tubaab bi dara ñu bàyyi, dara ñu def nàngam, du ñu dimbaleeti nàngam. dana am ay pression, nee ñu dana indi ay pression yoo xam ne extérieur lay doon. maanaam dana am loxo bu dugg jóge ci bitti boo xam ne mën naa indi naqari dund ci réew mi. kenn ku nekk yaay xool ñetti lay yi ñu lay ak ni mu dëngee, yaay xool noo koy dégg. waxalaa kullin ñetti tomb yi nga xam ne mat na cee jàngat. tomb bu njëkk bi moo di ñi nga xam ne ñoo doon góorgóorlu di defar loi bi am yéene ju rafet jii day ñoom seen jaan wàcc na. mooy ànd sàmm jikko yi, waaye du ñoom rek, ak képp koo xam ne sa loxo dugg na ci wala nga ànd ak ñoom ci sa xol ak sa lépp.
ndax ñoom yemuñ ci wax, ñoom dañoo jóg def ay jéego dox ku nekk ñu seeti la, képp koo xam ne ràññeeku nga ci réew mi rek dem nañ seeti la ak diine joo mën a bokk, laaj askan wi, laaj seeni njiit. te loola bañ koy def kat wax dëgg ci seen alali bopp la woon, dugg seen oto xiif mar nekk dem ba ci àll ya gën a reculer ya gën a sori. loola lépp ndax liñ doon def seen intérêt bopp la? déedéet, du seen intérêt bopp de. ndax dafa am xaalis buñ ci war a gañe nga xam ne bu ñëwee ñoom ñu am ko ca? déedéet. liggéeyal réew mi rek ak liggéeyal diina ji ak bañ mboolaay gi yàqu, may bañ société bi yàqu moo tax ñu da ko def. ñoom ñii day bu ëllëgee bis penc dafa mel ne am nañ aw lay ca kanamu seen borom. ñu laaje ne la yéen ba ngeen gisee Sénégal di yàqu nangam nu ngeen ca taxawee, ñoom de am nañ ay lay yu dëgër yoo xam ne Sénégal gépp seede nañ ko. ñoom ñii de li ñu def mooy taxawaayu njiit, rawatina li ñuy tuddee njiitul diine léegi du toog rek, waaye danga war di saytu di xool lii xew ci réew mi lu ca baaxut nga jóg naqar lu ko def ca la nga mën sa kem kàttan fa nga mën a yem bu ëllëgee nga seedeelu ko sa borom. ñoom ñii day taxaw nañ taxawaay bu mat sëkk. kon li ma jàpp mooy ñoom am nañ ndam, ndax ndam li mooy jóg nañ def nañ ba fa seen kàttan yem, kon am nañu aw lay ci kat digganteeg seen borom subhanahu wa taala. kon nag mu jàll wala mu bañ a jàll, ñoom la leen waroon def nañ ko. kon ñu mat a sant lañu. lañ doon def Sénégal gépp lañ ko doon defal, kenn tooñu leen nit, Sénégal gépp lañ tooñ, du ñoom lañu gàntal. yàq nañ ci seeni der lu nañu wax leen ko, ñu muñ ko ngir jëmmi yàlla. te it loolu mooy doxalinu yonentu yu njëkk ya ba ci sunu yonent bu mujj bi sallallahu alayhi wa sallam. te moom doxalinu nit ñu baax ñëpp, heure boo jógee bëgg a def lu baax ñu bëgg ab safaan danañ dal sa kaw. kon ñoom ñu ngi leen di sant ndax seen jaan wàcc na. tombum ñaareel bi mooy war nañoo xoolaat Sénégal gi ñuy wax ne juróom-ñeen fukk ak juróomi ay jullit lañu. loolu warees na koo seggaat xool ba xam loolu nu mu demee. ay jullit lañu, ndax ay jullit lañu wala ay jullikat lañu? ndax ay jullit lañu ñu gëm yàlla lañu wala ñu yore turu ay jullit lañu? loolu warees na ko saytu xool ba xam. ndax ña fa daje woon ñi nga xam ne ñoo daje ba dàq luwaay bii day ay turi jullit lañ yore, tey dañoo rafet njort ne dañuy woote wa jëm ci diine islaam, nekk ay jullit, kenn du leen ko dàqal. waaw ay jullit nag yoo xam ne heure buñ nee lii yàlla bëgg, lii baax, lii xel nangu nañ ko def. ay jullit ci boppam ñoo koy dàq, ay jullit ci boppam ñoo dem ci télé yi di la xas. ba ci gis ngeen kooku nga xam ne tabarkàlla heure bu lu baax jógee ak doonte ma ngay askanoo ci këru diine gu mag gu sell, moom ci day jóg kontor loola. kon nag waris naa xoolaat sunub lim bii ñuy wax di ko bàkkoo, fu ñu toll rek wax lu mel noona te mënuñoo def dara lu yàlla bëgg, dara lu xel mu sell doo nga bëgg. waris naa xoolaat sunu lim boobu moom nu mu demee ba xam nu mu demee. waaw la sëñ Babacar Si waxoon daal ba ko gaay rombee jëm ca jàkka ja, nee ñu benn waay ne jullit yaa nga ne, mu ne ko jullikat yaa nga ne. jullikat ma daal bu dee këppal siggi yor kurus toccal wane ne nangam, loola moom aay nañ ci. waaye bu dara desut nag lu dul yàlla soxla, lislaam soxla, foofa day mat naa xoolaat. tomb ñetteel bi mooy waris naa xoolaat nag ñan ñoo ñu jiite, ñi ñu jiite ñuñu. ndax bu fekkee ne Sénégal gépp ak seeni kilifa yu baax ñoo bëgg dara fésal ko bind ko, ñu dem fukki nit waxuma la ne lii du fi amee, waaye lii seen xalaat bi dañ ko doon déglu sax, maanaam teg ko ci ensemble waxtaane ko rek, loolu duñ leen ko may. fukki nit ñoom ñoo dàq lii lépp, coono bi li ci nit ñi daj lépp fukki nit ñoo ko dàq. ñoom ñii nga xam ne ñoo ko dàq ñan la ñuy déglu? ñuñ fi nekkal ndax ay sénégalais ñoo ñu jiite wala ndax ñan ñoo ñu jiite? ndax ñi ñu jiite moom intérêt réew mi la ñuy xool wala daa am leneen lu ñuy xool? war nañoo xoolaat ñi ñu jiite ñan lañu, ñan la. waaye nag ak lu mën a xew nun noo leen fal de. waaw nun noo leen fal de. kon sunu loxo ba léegi mi ngi ci biir. tombub ñeenteel bi moo di ñi ñu tuddee kilifa diine war nañoo xoolaat ba xam lan mooy seen poids ci réew mi. bu fekkee seen baat ñoom ñëpp jóg xaatim dara ni lii lañ bëgg, ñu boole leen fukki nit kese dàq mboolem lañ bëggoon ak mboolem lu sénégalais yi bëgg, kon ñoom politiciens yi bu ñu wootee ne ñoom fonk nañ leen, warmaal nañ leen, déedéet. liñ leen mënal daal mooy ñu xewle màggal ñu indi leen ceeb, indi leen nangam, ñu bóof seen kanam ne maa ngi sàkku sa ñaan, loola
waaye heure bu seen kàddu waree jóg war a jëm ci réew mi war a jëm ci loi war a jëm ci nàngam ñu sànni leen ko nële kooku kon amuñ ñoom benn worma kon war nañoo xoolaat seen bopp xam ne li leen nit ñi li leen politiciens yi di won ci kaw nii loola du dëgg, lii firndal ni na du dëgg. ndax ku fekk loo xam ne dañ laa won signature ni kilifa nangam kilifa diine goo xam ne yow nee nga sax ca nga bokk ba wëttandikut nee nga moom nga fonk boo fa dem da ngay summi say dàll ñu wan ne moom moo signé ne lii ci la ànd wan du kenn du ñaar du ñett ñu bari nga boole kook askan wi boole kook ñeneen loolu lépp ñu jël seen xalaat ak seen bëgg-bëgg kilifa yooyu sànni ne ba noppi ne ñoom lañ gëm warmaan lañ leen seen poids wares na koo xoolaat. dafa mel ne ay naxaate mi ngi ci biir liñ bëgg daal mooy yéen kilifa daal lu ngeen bëgg ci wàllu màggal ak ci wàllu gàmmu ci wàllu ñu defar leen lii jox leen addee nangam mën nañ ko waaye nag seen baat nag seen benn baat du daw ci réew mi amul benn loi bu ngeen am xalaat boo xam ne yéen dañ leen ci dugal déedéet. kon loolu ak naxaate la goo xam ne kilifa yi diine yi war nañ koo xoolaat seen digganteeg ñii ba ko juróomeel nag mooy kenn ku nekk ci nun war naa xoolaat lii lépp moom ban responsabilité maanaam jën yitte la ci am. moom bu faatu woon dajeeg boromam di ko laaj ci situation bii moom lu muy tontu lu mu ca def ban taxawaay la ca amoon kon yii daal xam naa ne ay laaj la yoo xam ne waris na cee def taxaw seetlu benn bu nekk mënoon naa yaatu waaye dañoo bëgg a tënk rek ngir gàttal. yàlla na yàlla gën a teg loxoom ci Sénégal te yàlla kat teg loxoom ki muy teg loxoom ci Sénégal mi ngi koy jaarale ci sénégalais yi inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla moom du wàcc defal kenn jox nañu ay xel won nañu ñi ñu jiite booba léegi ay at yu bari ku ñëw jikko yemee yore won nañ kilifa déedéet ne seen kàddu moom du dox ci réew mi loi mën na leen a màggal nii ci kaw nangam won nañu fi leen yàlla toll ak fi leen yonante bi toll te teewul nun bis bu set nun noo leen di woteel ca mairie ñoo leen di wotal ca assemblée bi ñoo leen wotal nangam ñii day nga xam ne ñoo dàq loi bi nun ñii ñoo sànni woon sunuy carte wotal leen kon ñoom ñoo ñii wan nañ ne ñun nekkaluñ leen fi yéen lii ngeen bëgg noonu doon ko def li seeni kilifa bëgg doon ko def la ñuy bàyyi xel mooy tubaab yi ñi nga xam ne mi ngi ñuy xool buñ defee lii duñu jox lekk te nag li nga xamul mooy tubaab yi duñ joxe mukk seen alal ci neen alal juñ dugal ci réew mi dañ naan alal ji dugal leen ñu ko fii foo xam ne day yàq foofa lañ koy dugallu ñaareel ba tubaab bi bu ñu bàyyi woon nit ñoom danañ ci dee wet mënuñ ñoo bàyyi ndax sunu alal yi fi nekk yàlla may ñu am ay koom yu nekk ci biir réew mi yàlla yooyu koom yooyu yëpp ñu ngi koy tibb di yóbbu kon bu kenn defen tubaab bi dañuy ñëw ngir di dimbale nit ñi bu ñu bàyyee ma torox nangam déedéet tubaab yi seen intérêt dong lañ fiy xool waaye amul dara lu ñuy def ngir jëmmee yàlla kese ndax xamuñu ko sax nag allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad